Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. yaa ngi doxal. maa ngi doxal bu baax. yaa ngi dund mbëggeel. nice kay. nice kay. ku la bëgg dina la trompé. ku la bëgg. ah ku la bëgg dina la trompé kay. ñooy de sa far bi dina la dóor ba tëdd sa kaw. marié la. ah marié nga. ah d'accord yow monsieur moom kontaan na. ku la bëgg nga ne dina la trompé. waaw. pour lan. ah xale góor yi ñëpp ci ay def kii lañ dëkk dañuy def rek ñoom. maanaam. dañuy def rek dañoo sikk. bu jigéen ñi nekk. jigéen ñi sikk ñu xale góor yi ñoo sikk. ay waay. ban góor a ñeme fii bu ñeme reposté. ah na ñëw taxaw. ma taalal ko micro mu ñëw. na ñëw. ñëwal. ñëwal lii diwoo la. yow nga ne waxaatal. xale góor yi ñoo sikk. monsieur. ñoom ñooñu gën a sikk li tax ñu sikk ñoom ñooñu koy defloo li tax ñu sikk ci ñoom la waaw. yow tamit. ñoom. ñoo sikk xamal tax ma wax lool. xoolal yow yaa ngi am borom kër di dóor waar di ko toppatoo. yaa ngi dégg un jour dala fay wàcc dem xooli ji leneen du xool ne da nga doon liggéey di ko jox di ko jàppale. waaw loolu moo tax ma ne dañoo sikk. waaw góor am na droit takk ba ñeent. am na droit mais tam jigéen bu fekkente ne day teggi ay natam di la jox di liggéey di la jox war nga koo mën a defee neneen waroo xëy rek indil ko benn jigéen na ko sama ñaareel la ba pare wàcc ko fa tege ko dee dootoo ko toppatoo dootoo ko lijjanti ñoom lu bees rek lañ xam. yaa wax loolu yow nag loo ciy wax. ñi moom xanaa ñoom dañ na leen benn jabar kese la ñuy am góor am na droit takk ba ñett niñ def ba indi la noonu la ñuy def ba indi sa morom est-ce que yaa ngi dégg ñun am nañ droit takk ba ñeenti jabar loolu yàlla suñu borom moo ñu ko may est-ce que yaa ngi dégg ñoom nag xam nga luñ bëgg ñoom dañoo bëgg ñoom kese di gérer keneen bokkul loolu nag égoïste la jigéen man jàpp naa ni aussi boo bëggee sa borom kër war nga mën a toll foo xamante ni bii da ngay dem wuti keneen ñëw mu jàppale ko parce que tamit aussi xam nga dañ ne xaw ma bokk wërsëg xaw ma mooy loolu ñoom yi ñuy def nii du kii du ay kii nii quoi. may ma man faruma fenn. waaye ku jigéen ki nee na. lu mu wax dëgg la nee na. dañ leen di liggéeyal sonn ci yéen bay bëgg a dee déglu ma rek ngeen xëy takk keneen indi du ngeen ko sax tàggu. mais ñoom n'est-ce pas ñun ñooy liggéey dem takk leen ñaan leen defal leen teraanga indi leen ci biir kër gi est-ce que niñ leen koy defalee noonu lañ koy defalee seeni morom ñoom bu fekkee ne ñoom tamit aussi dañuy sëy te yàlla tax bu boobaa war nañ mën a jàppale seen borom kër parce que góor maanaam sa borom kër da nga koy jaamu quoi liñ naan jëkkër sang la da nga koy jaam ñoom noonu lañ war di def ñoom lépp luñ defal seen jëkkër loolu du hasard dañ ko def te yàlla tax parce que c'est normal quoi mais ñoom tamit waruñu mën a wax ne ñoom seen jëkkër ci ñoom kase la ñuy yem man kase doo takk keneen. yow dégg loo ci wax. loolu man d'accord naa ñu takk ba ñeent mais ngi ngay takk bu dikkee na la respecté mais da ngay nekk aaw buuru këram yaa ngi dégg sonn ba bëgg a dee ñu takk koo xamante ni day ñëw di la jommal. waaw changer place ba yëpp. est-ce que mot nga sa place yow it tamit. day fekk nga mat sa place mais góor moo nekk nit koo xamante ni doy lu wut ci jigéen luy bees rek góor moom luy bees rek mu ne moom. yaa ngi dégg mais bu fekkee dañoo takk koo xam ne bu dikkee danaan ko kii sa mag la toppal ci moom yaa ngi dégg soxlaaw ma xuloo soxlaaw ma xeex na ngeen yam même jikko yow ku góor ki sax da ngay noppalu waaye bu fekkee da ngaa takk koo xamante ni day doon dikk doon saytaane kër ga bu boobaa xam nga ne kër ga du neex parce que aaw day xëcc ñaareel di xëcc. dëgg neexul. mais góor ñëpp yamuñu quoi des fois da ngay gis góoru benn nopp des fois da ngay gis góor gu jeng mais góor dëgg da ngay yamale quoi pour man fi may waxee foofu la quoi boo takkee sa aaw mu lay muñal di la defal lépp di la jàppale pour man boo takkee ñaareel ni nga doon jàppalee sa aaw noonu ngay jàpp ni nga téye aaw bi noonu ngay téye ñaareel bi quoi. kon daal ñoo ko déggandoo waaw kon débat bi close na ñoom ñaar bokk nañ gëm-gëm kee nee na ni ngay téewee sa aaw téewee ko sa ñaareel bu ko defee sëy bi daal di neex yow mi kenn warulaa takkal ñaareel ndax vraiment jàmbaar nga yaa ngi xëy di dóor waa lii de man mënuma ko man Sista Ndaya